taqwa lu jafe la ragal yàlla ñetti xaaj la ko alquran tudd mi ngi ci ruuxul bayaan ragal yàlla goo xam ne dafa lay dimbale ba doo béel safara loolu genn kàddu rek moo la ko mën a may boo duggee safara tamit doo fa béel moom la alquran ne wa alzamahum kalimata taqwa nag mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah ku ko xas wax loo bari bàkkaar boo duggee safara tamit doo fa béel lu tax da ngaa saxal lu sax ku saxal lu sax man ta sax ci mbugalam yàlla mi waaye ku dund ba dee tuddoo ko wenn yoon ngaa weddi lu sax ku weddi lu sax dañ koy mbugal mu sax kon baat bi lay mën a teree sax ci mbugalam yàlla benn baat la mooy kalimata taqwa ñaareel bi mooy ñaareelu martaba bi ci ragal yàlla mooy ragal yàlla goo xam ne day dox sa digganteeg lépp lu yàlla xaraamal nga ba ko lépp lu yàlla digle nga def ca la nga man boo lekk boo xiifoon bay bëgg a dee boo dajee woon ak téeméeri junne nga for ko tamit doo ko ñemee lekk xanaa nga jéebaane ko ba waaye nag xiif bay bëgg a dee ne dajeeg téeméeri junne la lii sama kaañ la sa ragal yàlla des na bépp alal joo xam ne buñ la ko dénkee mu jaar ci sa loxo bu ko kenn xamut nga lekk ko bu ko nit ñi xamee nga door koo fésal ragaloo yàlla ragal yàlla nag ñaara ci gën a jafe bala ngaa tagg nit ki ci mbaax tagg ko ci ragal yàlla exeme ko ci ñaar bu ci admee rek ragal na yàlla na nga ko exeme ci alal exeme ko ci jigéen ñaari yi ñooy ñaari fiiri saytaane yi nga xam ne ku ci mucc walla waaye ndaw lu jafee mucc bari na koy naw mbaxana ma rëy kaala ga rëy billaahi boo ko fiiree ci jigéen jàpp ko bari na koo xam ne kaala ga rëy na mbaxana ma rëy waaye boo ko fiiree ci alal rek xeeb ko waaye yii ñaar ku ko mën a moytu lu mu métti dërëmëb doomu aadama di xaq ragal nga koo lekk su boobaa ko ragal yàlla nga jigéen gu la lewut ñemewoo tëdd ak moom ku ragal yàlla nga kooku mooy walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakaati mina samaa'i wal ard ñaareel ba nag ñetteel ba ragal yàlla moo gën a jafe mooy dem ba nga xam ne sa xol bi lu dul yàlla nekkul ci doo xalaat lu dul yàlla kooku mooy yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimuna kon taqwa bi ko yàlla waxee ci alquran ay firi alquran ñetti aay yi ñoo firi hudan lil muttaqina mu dem ragal yàlla googu ne boo koy seet aayaat bi ci alquran dafa bëri mooy lépp rek mooy xiw yëpp ku ragal yàlla loo bëggati rek yàlla defal la ko koo xasee ragal yàlla lépp lu ragluhu tamit dana la wekk wa haythuma taxaf ilahaka al ahad yaqafka min xawfika huwa kullul ahad Sëriñ Tuubaa ko wax Xaadimu Rasuul nee na ku ragal yàlla lu ragloo ti ragal la kon ñun nag li raglu bu ñu ñemee dañoo ñemee yàlla rek fu mu tey bu ñëwoon jaan jaa ngi ñëpp daw wallaahi bu ñu ragaloon yàlla jaan ñeen ñuy daw benn sahabi yu exeme na ko tukki na di saadu benn gaynde traversé ko mu ne yonentoo wax ne ku ragal yàlla lu ragloo ti ragal la Xaadimu Rasuul li mu way hadis la dafa jël hadis yonentu bi way ko mu ne kon gaynde gi war na maa ragal mu wàcc gëléem nga jàpp ci noppab gaynde bi toxal ko ba mu wàcc yoon wa mu waraat gëléem nga dem ne nii la war a mën a demee ku ko ñemee ci suñ jamono ji ku ko def gaynde yi ray la dañoo ragalul yàlla moo tax